yéen a ngi teewlu seen bii di Liberté TV xibaar yi wóor te gaaw ci tàng-tàng bi ñu ngi lay ñaan nga daal di abonné wu te activer cloche de notification yi vidéo bu dëggu nga bokk ci ñu koy njëkk a am. Youssou Ndour doone xaraam Youssou Ndour complice su Macky Sall Youssou Ndour mu ngi fii théâtre de Châtelet suñu doom yi ñoom ñëpp ñu ngi ci biir di sonkoriser Youssou Ndour bokkoo ak jàmm parce que da nga rey suñuy doom da nga bokk ak ñi nga xamante ne ñoo rey suñu doom mënu leen a rey plus de 100 personnes au Sénégal mënu leen a jàpp suñuy góor suñuy jigéen tëj leen ci kaso bi Karim Gueye Ousmane Diagne ñoom ñëpp ñu ngi ci kaso bi kenn mënu leen a lim Kalidou Keita ñoom ñëpp ñu ngi ci kaso bi ba pare ngeen ñëw di yaataa yumbe fii ci dëkk bi di concert di fecc di cakaay nekk ci jàmm ngeen ko amati mukk ilaa yow mi diin fii la ñuy taxaw ñi nekk ci biir ñun ñi nekk ci biti bu soobee yàlla ak yonent bi dinañ leen def xasaw lu ban ba bu ngeen ñëwatee du ngeen am jàmm fenn. On va réduire Macky Sall à sa plus simple expression. C'est fini. On va réduire Macky Sall à sa plus simple expression. Macky Sall ne verra plus. C'est notre plus loin que le périmètre. Il a yéen a ngi teewlu seen bii di Liberté TV xibaar yi wóor te gaaw ci tàng-tàng bi ñu ngi lay ñaan nga daal di abonné wu te activer cloche de notification yi vidéo bu dëggu nga bokk ci ñu koy njëkk a am.